maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp leen wax ne tey dañuy étudier lan mooy fichier zip xam naa zip ñu bari dana ko dégg mais duñu xam lan lay signifier. léegi nag damay ñëw fii ci page bi topp ci présentation bi comme ni ma ko bindee nii ci page bi topp ci présentation bi. Fichier zip mooy regroupement ay fichier ci benn fichier waaw maanaam fichier yu bari yuñ boole ci benn fichier mais moom comportement fichier la yor quoi loolu mooy avantage bi maanaam fii nii njëriñam njëriñ bi mu am mooy par exemple imaginons nga am image yu bari image yooyu boo mën nga leen boole ci benn fichier waaye laa nga am ay son yu bari yoo xam ne nga bëgg a envoyé ci benn email xam nga email boo ko dee envoyé kii fichier par fichier day metti en même temps tamit am na yenn kii yoo xam ne nii yenn volume yoo xam ne bu fa àggee email bi nangoo jël maanaam yenn capacité yi loolu tamit dama bëgg ngeen bàyyi ci xel daal léegi daal fichier zip mooy loolu léegi comme ni ma ko bindee fii tamit ci page bi topp nii fichier zip dañ leen di compressé maanaam da koy compressé day wàññi par exemple taille fichier bi par exemple fichier bu nekkoon 15 mégas mën na koo wàññi mu gën a ndaw wala demee noonu loolu lu am solo la mais nag création bi lu yomb la parce que Windows bu ngeen dee liggéey ci Windows moom daf ko intégré ci système ci kii bi ci système d'exploitation bi ba nga xam ne nii par exemple exemple bi ñu wan mooy fii dama am ay fichier par exemple fichier yi ay fichier ay yenn vidéo la yenn son kii nii comme ñeenti fichier yi su ma leen bëggoon a créer benn fichier arnaqueur laa leen wooyee su ma leen bëggoon a créer benn fichier zip damay leen di sélectionner par exemple mën nga cliquer ci fichier bu njëkk bi après nga bës shift nga cliquer ci fichier bu mujj bi su nekkee ne fichier yi ne rangaloo wuñ bala neexee mën ngaa cliquer fichier bu njëkk bi cliquer ci touche contrôle bi après nga def clic droit léegi boo defee clic droit nga cliquer ci envoyer vers léegi envoyer vers gis nga ni mu ne dossier compressé foofu ngay cliquer boo cliquer ci dossier compressé automatiquement daf lay gënal dossier bi proposer la benn nom mais su la neexee bi mën ngaa def sélection par exemple damay def fii lu ma neex rek sélection audio par exemple sélection audio comprendre nga léegi gis nga léegi nii lii sous forme de fichier la fi ne nii bu la neexoon boo doon envoyé kenn mail par exemple boo doon envoyé kenn mail mën nga koo envoyé affaire bi nii kii bi nii fichier zip bi nii te moom bu ko ubbee par exemple 4 fichiers la ciy fekk par exemple naa ci cliquer voilà su ko ubbee 4 fichiers la ci nekk loolu mooy avantage mën nga koo envoyé d'un seul coup ci email loolu moo ci gën a am solo léegi su amoon ay fichiers yu bari yoo xam ne dañ ko bëgg a envoyé moo xam image la moo xam vidéo la moo xam ay son la mën ngeen ko boole ci benn fichier zip envoyé ko seen email nga xam ne loolu mooy gën a gaaw en même temps tamit moom day compressé dossier bi gis nga nii day compressé kii quoi fichier yi gis nga nii gis nga boo xoolee fichier yi benn bu nekk ëpp na loolu mais daf ko compressé ba nga xam ne nii maanaam loolu mooy avantage kii fichier zip daal loolu laa ne woon naa leen ko indil comme information di leen jaajëfal yi ñëpp baax na jaajëf